asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ginnaaw ba leen nuyoo di leen siyaara di leen balaq te di leen balaq ci weer wu mag wi ñu nekk di weeru koor ñoo ngi leen di ñaanal lépp loo xam si ni jaamu ngeen ko fi wooru ngeen ko fi ñaan ngeen ko fi suñu borom nangul leen ko def fi tawféex def fi jàmm def fépp tawféex ak jàmm ci barke Cheikhul Khadim borom Tuubaa ginnaaw bu loolu weesoo suñu kàddu nag ñu ko daal di jëmale ci fan yi ci ay coow yu ñuy dégg ci yu baree bari yu bari di ci werante ci benn photo bu ñu génnee ne photo sëriñ bu mag bi la Cheikhul Khadim yu baree bari ñu ngi ci werante ñi ne moom la ñi ne moom ñi saxal ko ñi dàq ko ku nekk ak la sa xalaat ku nekk ak la nga wax ñi gëm nañ ko ñi weddiwuñu ko gëmuñu ko ñi nee nañ def nànk ñi nee nañ gën a gëstu ñi neen nañ gën a xoolaat bu baax ba xam dem ci artif gën a xoolaat ba xam boo xoolee lu mel ne télévision Touba TV ci El Hadji Mbacké Faye démb def nañ ci plateau bu am solo ci leeral photo boobu ñu bari di dugg di woote ci ay borom xam-xam ku nekk wax sa xalaat mi lu am solo ñu ci ëpp ku nekk yaa ngi xalaat ci photo boobu ñi naan sëriñ bi daw solo ni ñi naan ni laan solo ñi naan ni laan taxawee mag ñi ñi naan daw sol mbaxana ñi naan daw kaaloo ni ñi naan ni laan kaaloo ku nekk yaa ngi sa xalaat ci photo boobu te am na ci ñoo xam ne tax ñu gën koo saxal mooy dañoo gis mbir ab turéet mel li te kaw xeer bi mu paree daal di mel li julli gis mag ñi wër ko gis tubaab bi taxaw te gis nañ ci kàmbu la nekk nee nañ ci photo boobu te boo demee ca Irwaaw Nadim min hasbihi bil Xadim bu suñu Mahamadu Lamin Jóob Dagana la mu leeral ci bi sëriñ bi ida xëyri jumaa yi njaareem première pierre bi nga xam ne sëriñ bi moo tegal boppam xeer bi sëriñ bi moo dugg ci biir paxum xubba ba sëñ Muxtaar Binta nekk wetam moom sëñ Muxtaar Binta keroog moo nekkoon ci wetam yor ndab lu def suma waaw yor ndab lu def suufu tabax ba sëriñ bi fop tëbbukaay ba tibb fa suuf ban bi ñuy tabaxee wax bismillahi rahmaani rahim door fop aw doj teg ca ban ba fop la ñuy tojee suuf daal di wax bismillahi rahmaani rahim door ko ci aw doj moom sëriñ bi daa teg xeer wa daal di jàng ñaan ga way si yarfa'ul Ibrahim ba ni mu jeexee ngir ñu waajal liggéey jumaa ji te bu leen fàtte ne ay jamono ci ginnaaw am na ay photo yu naan génne ci ay nataal am na photo suñ bas moom Cheikh Amadou Fadal bu ñu génne woon bi mu jaaree ci bëtu jumaa ji doon doxantu ci bëtu jumaay Tuubaa ji ba yàggut noonu am ñu ma gis ñu doo ko ci net bi ñu naan sëriñ bu mag bi la moo doon jaar ci jumaa ji caméra yi jël ko lu ne booba doon nañ ko ci wax photo boobu keroog siiwoon na ci àdduna yu baree bari waaye ci saasa dañ daal di leeral photo bi ku mu doon ne suñ bas mu suñ Fallu la keroog sax am na ku mu àndal te photo boobu boo xoolee ba ne ba ci biir daa dajeg si am sa moom solution yi ko mu la dajeel ci photo boobu te ñu bare bari jëloon nañ ko yaatal ko ne sëriñ bi la ci photo boobu ne daa jaar jumaa ji caméra yi jël ko te boobu suñu bas doon doxantu ci jumaa ji boobu waxtu gudd la booba te boo xoolee am na benn photo bi ñuy faral di partager ci lu mel ne ku yëg ci aw fas ànd ak lu mel ne ay dagam mel ne ab buur bu ànd ak ay dagam mel ne ceddo yi ñu naan def noonu ànd ak ay dagam ñu xool photo ba ñu bind ci ay tur ñu ne maam si Ibrahima Fall maam si Issa Diène maam si Anta ku nekk bind na sa tur ca photo boobu ñu ne ki toog ci kaw fas bi mooy sëriñ mag bi loolu ñu wax keroog waaw photo boobu ñu ngi koy publier ñu bari léegi ma gis ko isati sax ma leeral ko kii du moom du sëriñ bi kii du mag ñi dañu xoolaat bu baax a baax li ñu dugal lu mu doon dañoo jël photo boobu rek nekk ci fas bi mooy sëriñ bi bind ci ay tur ne kii mooy maam si Ibrahima Fall kii mooy maam si Issa Diène kii mooy maam si Anta borom Daaru Salaam ci photo boobu ñu koy wombatal fas wi mu toog ci kaw te booba ñoo ña ngi sol ay mbaxana tàkk lu mel ne ay téere baat boo xoolee loolu sax xam ne ñi du maanaa ñi du mag ñi nit ñi ñooy xool loolu neex def ko dañ maytu bu baax a baax a baax yu baree bari te léeg-léeg ñu jël benn photo sax koo xam si daa kaalaw ba xaw a nduru sëñ bi ci kaalin ak solin xaw wane ginnaaw ñu ne sëriñ bi la di ko jàllale te fekk ni du moom waaw
kon nañu gën a bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax. te am na benn photo bu naan partage jamono yi la jàll ku toog di segg café ñu ne photo Mame Mor Diarra la ñu bàyyi di ko partage. xoolal loolu daa toog di segg café nii rek xaw yor ay rase toog nii ci benn barab te boo xoolee photo boobu su lu mel ne photo muy goro yaa mi jotam ay saaf ak ay pot ndaak yi yu bëree bëri poti kaw yu bëri ñu jotam ñu bàyyi di ko partage naan Mame Mor Diarra ma ngi mag. xool loolu te loolu sax boo ko xoolee sax ku am xel dëgg te yow doo ko sax xool wala nga commentaire ko waaw. kon nañ gën a bàyyi xel bu baax a baax. ana benn photo bu naan dugal naa photo Cheikh Amadou Fadel la bu nekkee gone xoolal loolu te bari nañ photo yu bari ñu indi naa moom la te boo xoolee photo Soxna Jaara fi mu toll nii kenn musu koo gisaguñu ko waaye photo yi ñuy dugal ne moom la dañ koo def rek ne Soxna Jaara la ñu ngi di ko xoolee waaye du moom. boo xoolee photo bi bari na photo yu baree bari ñuy indi ne suñ jiw la wala soxna sànkam la te fekk ne du moom. boo xoolee ñoom sax amuñu photo am ñoom bàyyiñu photo waaye day jékki-jékk xalaat daal di def lu mel ne ab dessin ne daal ne jëmb jooju la moo nekk nii. am na photo bi ñu dugal ne photo Soxna Awa Bousso la waaye Cheikh Amadou Fadel la kooku doomi suñu Mbàkke Kajoor la ci baree bari ci ay photo yoo xam dañ koy dugal kon gëstu ba xam ki mu doon dafa am solo kon nañ gën a gëstu bu baax a baax a baax a baax. te boo xoolee ñi ko gën a saxal moo bari ñëpp ci nit ñi moom lañ gën a photo bi lañ gën a saxal te loolu moo lay gën a may courage moo lay gën a may fit. ñu gisee mu yor turéel bi teg aw xeer ci biir kàmb ba bay julli ñaay ràkk ñu bàyyi ci loolu lañ gën a sukkandikoo ne bi mu teg xeer gi may njëriñ bi la. kon nañ gën a gëstu bu baax a baax te gën a wérluwaat photo bi bu baax a baax incha allah ca ka ko dugal ak fu mu ko jëlee ñu gëstu ko topp ko ba xam su boobaa nag dañ ci am lu ñuy leer. te photo sëriñ bu mag bi nga xam si mooy photo bi gën a siiw ca njaareem mu photo wu ko bi mu solee lu weex li ci buntu jàkk yi baraag boobu photo boobu sëñ Mbàkke Jaxate fekki na ko sëñ Mbàkke Jaxate nag ak sëñ Musaa Jaxate la fekki na photo boobu ci kanamam la photo sëriñ Tuubaa bi gën a siiw boobu nga xam si ni moom la ñëpp yor nga xam ne photo boobu bi ko tubaab bi photo ba noppi ci bis boobu tubaab bi photo nañu fu baree bari photo nañ kër gu mag photo ay tokkari ñam yi nekkoon foofu photo nañ sax ay jàkka yu nekkoon ca jamono yooyu photo nañ fu bari ñoom tubaab bis boobu ñu photo sëriñ bi rek photo nañ yu baree bari ci bis boobu te photo boobu bi ne ba lijjanti ko ba andi ko dañu ko indil ki fi nekkal sëriñ Tuubaa ñoo xam ne di photo sëriñ mag bi la waaw. kon ñu gën a gëstuwaat bu baax a baax ci photo bi ku nekk nag yaa ngi wax ñu naan nii la sëñ bi daan solo nii la sëñ bi daan taxawee nii la ko mag ñi daan daree yaa ngi koy wax te photo boobu sax am ñoom ñu ngi ci génne ay mag ñu naan mag sàngam mi ngi ni ci wetam ak yooyu kon dañ gën a gëstuwaat bu baax a baax bu yàggee nag dañ ci mën a am lu leer bu baax a baax maa ngi jégg lu baax a baax jërë ngeen jëf asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu